roy fi maam jàmmeeti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum Saliou maami basmile. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk talibé yi Ngoop Khelcom édition 2023 ñu fas yéene ko amal le 12 ak le 13 octobre 2023 Serigne Saliou Mbacké dende yi moom Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Modou Xabaan Mbacké ni mu ko baaxoo di amale saa suñ si tolloo si ndigalu Serigne Cheikh Mbacké Saliou mooy woote mbokk yi ñépp ñu mbokkal Serigne Touba ak képp ku mbokkal Serigne Manoumbe Xabaan ak it Serigne Modou Xabaan di si woo waa Kokki waa Daaru Moxti waa Touba waa marché Garba mu ne mi ngi si woo marché Ocass mbokk talibé yi am du jàmm yeeg soppe yi fàttewul ñu ngi si baaxoo di àndal waa Dakar ak it waa Caaroy Sam-Sam yëmbal ñépp mi ngi leen di woo si liggéey bi ñu fas yéene dem Ngoop bi le 12 ak le 13 octobre bu ngeen si nag bëggee ay renseignements bu ngeen féete Touba ma ngeen woote 77 103 14 14 77 628 94 94 wala 77 487 74 26 wala 76 510 68 50 bu ngeen féete Dakar mu ngeen woote si 77 615 17 40 wala 76 517 53 117 mbokk yi woote baa ngoog le 12 ak 13 octobre di alxames ak ajuma Serigne Saliou Mbacké dendey moom Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Modou Xabaan Mbacké moo ngi si yoo ñëpp.